Al Shiffai wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar se moo fëkk sa bët wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar moo fëkk sa bët ka jëlal mbooloo mi ñu ñëw seede lii di jolli nii ne baat buy nodd nii riiral jaww ji pour yéemindéef yi yërmande yàlla jee jaam ji feeñal nii naa leen tuubi leen góor ak jigéen mag ak ndaw su ëllëgee ngay raw bésum penc mi ñu mën a baax muuma am ñuy laaj seen borom waa lu waral lii lu tax ma daan gis léegi ma gumba lanay tontu ba dafa weddi woon maanaam gëmul woon dëkkoon si lu bon defoon yàlla noon seytaane ko jëyoon léeboon li bon daaray duniyaa la woon moo ko bindoon guddi fajar ngoon leerale ko jant ak weer tudde ko bés mesuré ko temps si mel li waxtu bind aadama teg si Hawa noon way walis ba suñu colin ba muri betem dëppam li nga mën waaye mu jéggal ko yaatu waayu yërmandeem su fel ko wàcce ko def ko ndoxandéem yéegaat loolu lay jëm di ko lu neex ne lem ku si def lu baax aljana ngay dem ku si def lu bon yoon ak iblis yéena yem wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar se moo fëkk sa bët wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar moo fëkk sa bët day tàkk ne per seeni leeru bët seen taar ne ker ne peex buy la bët gisuloo jigéen tànk gisoo leen fees peinture ndaw si mi ngi doog a mët soo ko ne jàkk jël ji ko xulli bët dootoo mën a xef nekku gaynde xët foo ko mënti nat weesu na fa el si ñaar ñett ñeent ba si fukk ay loot waa nu may def ba am si foo nga toorax moo sëkk sikki sukk tarax laa yow ba neex bu dootul jeex mukk en plus tey bees tàq lu ñu mësul dajji Houroul Ayni naan di teel loo waxul da koy ajji sàkkal la genn wàll ab kenn tan bu lay reetaan boo tawatoon yëg tan dangay kontaan doo sa xam booy tan wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar se moo fëkk sa bët wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni wat naa ne dangay say ni boo gisoon Houroul Ayni ayow bi yar moo fëkk sa bët Al Shiffai